jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñu topp su sunu seen bii di Buzz Total TV woy leen day abonné tey partagé te like vidéo bu baax a baax mel nag si nag manifestation yi fii taxoon a jaar andi nay dégâts yu bëree bëri si biir réew mi lu si mel li nga xamante ne si ne moo di échange yu si bëri daska sakaasi woon banques yi tamit kasaalika naka noonu ñii di Auchan moom lu toll si 300 personnes ñu yóbbu leen chômage technique ñii di waa Orange 577 millions ñu daal di kay perte mu doon perte bu rëy a rëy ñii di waa Wave ñu perte 40%. loolu nag di ko waraloon moo di manifestation yi nga xamante ne si def moo di jaaroon na fi itam amoon si procès Ousmane Sonko Adji Sarr ba verdict ba tàppe rek salaan daati gis li nga xam ne moo di ay manifestation daati commencé bopp ba léegi ki nga xamante ne si ne nag moo di président Ousmane Sonko 28 mai ba léegi mën na na ña ngi ko tëj këram daat koy barricade ay awakam di laaj loole lan moo ko waral moom président Ousmane Sonko le 28 mai ba léegi daal das ko tëj fële sa cité kër góor gi ban ko jëlee fële sa Ziguinchor andi ko fii si Ndakaaru Njaay mën na na ba tey rek das ko def ab barricade fële sa cité kër góor gi waaye leen tey abonné si sunu chaîne bi tey partagé tey like vidéo yu baax a baax ndax ngeen mën a jot yeneen i info